cheikh bi kii nee na lii xew fële ca Palestine ca Gaza te noonu lislaam yi nekk di rey jullit ñi rek xàmme wunu mag xàmme wunu jigéen xàmme wunu liir xàmme wunu dara. nee na te ñu bari jàpp ni problème mu Palestine la rek wala problème mu naari rek la mais du problème mu jullit ñi. mu ni daal bëggoon na benn kaddu boo xam ni nit ñi dina am yëg-yëg ni la fa xew xeex la diggante jullit ak bu yéeféer ba jullit ñëpp am ci benn yëg-yëg même su fekkoon ni sax méthode loog ñaan la. alhamdulillah waaw la xew fële ca Palestine day lu metti ci xolub képp nit koo xam ne sab xol am na yëg-yëg moo xam ab jullit nga moo xam leneen nga waaye ginnaaw doomu aadama nga daal lay xew boo ko gisee wala nga dégg ko sab xol war naa am lu metti loo xam ne lu mu yëg la fa xew nag duñu wax ne xëccoog suuf kese la waaye xeexub diine nga ci biir itam jullit yi la leen ca boole bu ma nee jullit yi mooy naar yi ak ñu dul naar yi ñëpp nga ca biir la leen ca boole dëgg-dëgg mooy barab boobee lim joteeg lislaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko yàlla tànnale ak rañaan daf koo jële ca almasjidul haram muy Makka yóbbu ko ba almasjidul aqsa muy baytul maqdis yaa ko al quds béréb boobee mu ko tànnal ak yafa xew yépp mu door a jóge foofa dem ca asamaan yi bàyyi fa fas woowee di al buraq ba dellusiwaat waraat fas woowee dikk fanaan si Makka béréb boobee moo jox makkaana ak palaas bu mag ci lislaam jëf jooji moo ko jox tànn googi ko yàlla tànn ci lislaam tànnal ko yonentub lislaam mu doon béréb boo xam ne ci jamono Umar ibn al-Khattab ci la dëkk yeesalaat la fa nekk lépp ubbi ko tabax fa jàkka ñu fa dëkk te duñu jullit ñu saxal leen ñu nekk fa ñu doon ay nasaraan ñu bàyyi leen ci seeni église ak seeni kër ñu yore ko jullit yi ñu defaral leen seeni béréb ak seeni jaamu kaay yàlla booba ba tey waaye booba ba tey nag ak xëccoo moom mosu faa jóg ñii fa nekk tey nag di sonal nit ñi ak di leen rey ñu bari dañuy jaxase defe ni ñooy banu Israël ya nekkoon ci jamono yu Muusa alayhi salaatu wassalaam ñooñu bokk ñoo banu Israël ñii ay bandi yu nekkoon Europe lañ tasaaroo nekk ay terroriste sonal nit ñi lool ba Hitler ca Allemagne def leen lam leen def ñu jóge fa nangi faawa tasaaroo ci réew yépp fenn fu nekk ñu nekk fa amuñu nationalité amuñu dara anglais yeeg tubaab yi ci des ñu jekki-jekki kompaloo ne nañ leen wutal fuñ leen yóbbu tonni leen ñoom ñëpp dikk ba Palestine nga xam ne booba anglais yi ñoo leen colonisé ñu fàkkal leen foofa ab roq dugal leen fa di leen dimbali di leen jàppale di leen joxe ngànnaay ñu taxawal am réew tàmbali di gën a yaatu di dem lii moo indi problème ba depuis 1948 ba léegi loolu yi mooy muskila ba fa am xeex bi nag dëgg la ci biir naar yi am na ci ñoo xam ne gëmuñu ne xeexub diine la ñoom dañoo jàpp ne xëccoo suuf la waaye jullit ba ci jëmmi boppam moom la muy gëm mooy masjidul aqsa ci boppam daal ak lépp lu ca aju ak quds loolu moom saa bu nekk ci loxoy yéefar bu ne dees koo war a jot teyit loolu daal di nekk waajib boo xam ne day jaadu ci jullit ba ca man dara ci wàllu alalam wala ci wàllu jëfam mu def ko su demee bu mënatu ca dara nag la ci sës mooy ñaan mooy ngànnaay loo xam ne kenn mënu ko nangoo ci loxol doomu aadama kon jullit yi nañ ñaan bu baax a baax seen mbokk jullit yooyu yàlla may leen gañaay ci seeni noon naam. jërëjëf Cheikhana jazakumullahu xayran.